أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كن كاتما للدر والبرصا تنال خسدا وتعل الجيل يا متعلم say lor nëbbal say tiis muñal dinga yegg kon dinga jiitu it say mbokki lal yi fi jàngi woon. Porte avec courage ton fardeau de peine et de souffrance. Tu atteindras ton but avant tes prochains, ô toi l'apprenant. Be the one who hides these pain and sufferings. You will succeed and be first of your generation. لا تكشري شكوى فكن متجلدا حتى تظن الناس أنك المنعم. nekkal di muñkat buy nëbboo ka nëbbi tawat ba mu am ñu naan jiwaay xanaa dafa yor lu mat. Évite de te lamenter. Sois patient au point que certains te prennent pour un nanti. Be the one who endure hardness and stop complaining so that some may believe you to be wealthy. فالعلم لا يخشى لمن يخشى توا بل ربنا أبدا صبورا يلعم. xam-xam du ñeel kuy jooytu xiif ni ki yàlla nag mooy fekk muñkat sol kolol jombon na mag. Le savoir n'est jamais donné à celui qui craint la faim, mais sache que le Seigneur instruit tout disciple endurant. Knowledge is never given to anyone who fears hunger, but God offers it to any enduring follower. Dawim ala darsil ulum mutalliyan yaa wayha timsin li tawa yatajamjamu. Gëstul ci teel xam-xam bu wér na nga sax diir kay alku mooy kay jooytu xiif kile kër du mbër. Engage-toi dans la quête du savoir par la lecture permanente. Malheur à celui qui se lamente par crainte de la faim. Be always seeking knowledge by keeping on reading, for the pitiful loser is who grumbles for hunger. لا تستخل بالرزق إذ رب الورى متكفل رزق الذي يتعلم. bul tuñ sàkkuy alal jàngal tewe ngir buur bi mooy faggul alal ndongoom li xëy. Ne te préoccupe point, cher étudiant, de possession de biens, car le Seigneur réserve de la fortune à l'apprenant. Never worry about seeking goods when you study, because our Lord reserves fortune to any learner. واشخل إلهي لدينه متعفزا إذ لا ينال العلم آس مجرم. ragalal yàlla ngir diine ji na nga sàmm kat mooy kat du xam kàccoor du xam na nga yeewu kat. Crains ton Seigneur par respect à la religion, car le savoir n'est donné ni au pécheur ni à l'imposteur. Fear God on behalf of the religion, be prudent, for knowledge is never given neither to sinners nor to impostors. نايل كواهب والغواني واختزل إن تدن منها من ردا لا تسلم. teetal ma jeeg jànq ji sàmmul te daw boo leen jegee dinga alku yow moytul balaw. Éloigne-toi des jeunes filles et des dames, tu n'auras que malheur auprès d'elles, sois prudent. Keep away from girls and ladies, be aware.
for you will obtain nothing but waste beside them. لا تشتري دنيا بأخرى يا فتى من باع نورا بدجى فسيندم. gile kër du sax gale kër du jeex bu la kenn nax. bul sànki leer jënde koy jeneer dinga réccu sax. N'échange point les chimères de la vie ici-bas contre les réalités de l'au-delà. Quiconque préfère le rêve au réel le regrettera. Never lose that endless life for this brief one. Whoever sells truth for dream will regret it. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.